xam nañu sa parcours ci projet bi ak Pastef nga woote waat deuxième édition ñu bëggoon nag nga nuyoog askan bi ñu bàyyi la. asalaamaaleykum maa ngi lay fay maa ngi lay ziare bu baax maa ngi kontaan bu baax ci deuxième édition bi nga xam ne moom laa doon def tey di sargal Sonko Diomaye di si kontaan bu baax di nuyu waa Parcelles yëpp pour le 26 di leen bëggee lu bari te di leen kontaane di sant yàlla bu baax di sant sama ñaari waajur di am mbégte ci nga xam ne moom laa def tey ji di bésu sargal Sonko Diomaye suñu président yooyu maa ngi ci am mbégte bu baax a baax maa ngi sant yàlla bu baax a baax. waaw sargal Sonko Diomaye nga commencé ko ci période bi muy difficile ñu bëggoon nga ñëwaat ci tuuti. waaw loolu yëpp ak sant la rek ndax ay jàmbaar moom yaakaar naa ne boo xamee ne ay jàmbaar lan jërul ngay xaar ba nu kii fi nuy commencé di defar Sénégal ba nu leer na la ñi ngi koy defar ñooñu jar na noo sargal ku gis Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nga xam ne Sénégal moo leen ñor Ousmane Sonko toogul dégg nga ko léegi dafa xaw a tawat mais teelawul dafa demoon Siin bu mu jógee Siin seen sonn tamit téerewul tëddul dafa nekkaat ci yeneen activité kon ñooñu jar na noo sargal du ñu dëkk nag ci di leen bañ a sargal dañ leen di sargal chaque jour incha allah. ñu gis Yaay Fall bu Sonko ñu gis nga ànd ak Momar Ndiaye mu nekk DG ñu gis nga ànd ak Kaba ñu dégg li nga wax lan moo waral sa diggante ak ñoom tey ànd ak ñoom da nga ci gisul sa bopp wala lan mooy problème bi wala yaa problème lan la. waaw parce que première édition bi gisoon nañu Kaba mu ñëwoon aussi assisté ñu ba le passé. waaw première édition bi yaakaar naa ne il faut Kaba ñëw ndax boo xoolee Kaba campagne am yi Yaay Fall moo toogoon ci ato bi di ko ànd ak moom nekk jàmbaar di ko liggéeyal dama ko doon liggéeyal. kon bu demee ba gagné moom defu ko ma di ko def day ñëw loola waral ñëwam il faut mu ñëw moom mi gagné moo waroon def man li ma def mais defu ko man maa ko def kon day ñëw waaw alhamdulilah kon gisuñu ko bii waaw beneen bi tamit mooy lu tax ñu gisuñu ko ku nekk xam na ne Yaay Fall bu Sonko wax naa ko léegi ci kaw ñàkkuma fayda ñàkkuma fulla te du ma topp kenn ci xaalis du ma topp kenn ci ak wayadi wala ak matadi li may àndeek nit mooy fulla ak fayda ak respect soo ma ko mëntu jox dama la koy bàyyil foofu yow dem sama yoon man Yaay Fall bu Sonko de noonu laay doxee beneen bi si topp muy nit boo xam ne nii yaakaar naa li nu warloog moom yépp ci politique def nañ ko muy Kaba Diakité dëkk unité 13 biñ ko defee ba pare ba campagne yi jeex musuma woo téléphone musuma message moom Kaba yàlla dogal affaire bi di dox ba am ñetti groupe yoo xam ne am na ko ma gis ñu supprimer ma ci ñu génne ma ci bi ma ci génnee terewul man damay liggéeyal Ousmane Sonko loolu du ma dérange méttiwu ma de ndax man li ma gëm mooy projet bi li ma gëm mooy liggéey ku ma àndal damay liggéey ku ma àndalu damay liggéey damaa bokk ci nar a liggéey Sénégal man loolu laa gëm ànd ak Kaba ak ànd ak keneen laa mais nag mënuñu la bañ a laaj ci parcelle ni muy yaatoo liggéey bu mag bi nga fiy def maire bi ba le passé gisuñu ko bi ba gisuñu ko donte moom nga pare na nga ko loolu sa problème yaak Jamil lan la. waaw dama siy ñëwaat rek yaakaar naa ne Yaay Fall warul am problème ak kenn ndax man jàmm laa woote. Yaay Fall moom xuloowul xeexul jàmm la woote ak liggéey kon waruma am problème ak kenn mais li ma wax rek laay waxaat man ku ma jox cër ma jox la ko delloo la ko ak loo mën di am mais boo ma ko joxul billaay duma la ko delloo man Yaay Fall bu Sonko Jamil Sané dañ ko tuddee bis bi dem biroom di ko seet mu ne xamul kuy Yaay Fall mu jaaxal ma lool ndax yaakaar naa Yaay Fall bët bu yàlla sàkk dina am ñu jóge bërëb bu sori ñëw seet si ko këram mu di leen dalal ñu di ko dalal këram dégg nga man awa du ma fen du ma tappale damay wax li nga xam ne moom laa xam bis bu ma la waxee loo xam ne du dëgg rek nee ma Yaay Fall kaay li nga ma waxoon du dëgg mais lu ma la mos a wax rek xamal ne naa ci teg sama loxo journaliste yi ñooy wax ak yow journaliste yi ñooy wax ak ñun te dañ koy bind suba moo tax lu ma fi wax rek day leer day mel ni lu may waat pour mu leer Jamil Sané dama toog ci bureau bi di ko xaar xam nga bala nga dugg si Jamil Sané am na ci ko war a jaar ci ki ma jaar pour dem si Jamil Sané mu dugg ci bureau Jamil Sané sama vidéo bi nga xam ne moom laa nekkee jàmbaar moom laay liggéeyee Ousmane Sonko moo vidéo bi nga xam ne ci laay njàpp takk bracelet yi takk drapeau Sénégal ñu di ko wan Jamil mu ne xamul kuy Yaay Fall am na problème dégg nga ma si ma takk yëpp waru woon wax ne xaw ma Yaay Fall ndax li mu bëgg laa takk muy lii laa takk ba mu fees si vidéo bi mu ne xaw ma Yaay Fall su ma xamul nag man bëgguma ko xam damay wax lu leer beneen bi su topp noonu la demee awa kon est-ce que nekkul mal entendu rek seen diggante. non xaw ma parce que avant may dugg rek yombul
li may wax chaque jour nanu waxtaan ak nit ñi nanu waxtaan ak nit ñi nanu jegeñ nit ñi c'est problème mu nit ñi nan ko ñëw ñu bokk ko man loolu laa xam mais nit ki di bëgg a duggam yombul di bëgg a wax yombul man gëwuma loolu de. mais Yaye Fall nga gis nga bokk Pastef nga bokk ci projet bi xeex ba tollu fii nga gis tey Parcelles Assainies ñi ngi koy def ñu ngi ciy commencé liggéey bu am solo muy avenue lan ngay wax ci loolu en tant que membre de Pastef. waaw man su ma gisee liggéey xam nga ne damay wax liggéey bi dama koy rafetlu liggéey bu ma gis dama koy rafetlu mais su ma gisul liggéey dama naan la liggéeyuñu mais comme def nañ loolu dama koy rafetlu naa ko. comme def commencé nañ def. waaw loolu maa ngi koy rafetlu bu baax ambition Yaye Fall est-ce que du moo bëri ba muy déranger. non ba tey parce que damay jàmbaar nag damaa sant Ndiaye sama jëkkër sant Ndiaye may gaynde kon du ma àgg fu sori mais mënuma neex kenn man Ndiaye mënuma neex kenn parce que li nit ñi gëwuma ko muy dunguru ak topp nit di ko jaamu ak topp si ginnaaw nit di ko wax lu ko neex man du ma def loolu man Yaye Fall bu Sonko waaw sant yàlla laay wax ci kanam laa jëm te bis bii wane na ko ñii de xam nga ne su ma leen waxee kaay leen jàppale Yaye Fall dañ koy jàppale. waaw ñii laa bëggoon sax nga leeral ñu ci mbooloo mi buñ ko doon naataange ci ban dayoo la toll maanaam jigéen ñi topp sa ginnaaw ñan la. bari na waa Parcelles yëpp ma bëgg awa Parcelles dan maa bëgg te damaa liggéey lu tax Parcelles bëgg ma loolu tax mu neex ma maanaam su ma liggéey woon ñu bëgg ma du ma neex mais dama liggéey lu tax Parcelles bëgg ma moo tax ñii ànd ak man ñi barke Sëñ Saa duñ ci réccu dara. pourquoi le choix de Mayakor. Mayakor sama xarit. sama séddoo. maire golf jógee foo la ñëw Parcelles. soo xoolee Mayakor bi muy dugg rek ak Yaye Fall bi muy dajeeg Mayakor nga xam ne lii am na lu xew. ndax gis nga kenn ku fi ñëw ñun ko tudde ñëpp. kenn ñëwul. Fodé Thiam daa ñëw. daa yónnee. ma ne ndax daa yónnee. man li ma gëm ci yónnee gisuma ko. lan nga gëm ci yónnee. gisuma ko cër bi ma moom ba tey maa ngi ciy ñëw kon gisuma ba tey gisuma. ndax dinañ xaar. Mayakor mais daal laa gis ne. Yaye Fall ak beneen leader. ma ne Yaye Fall moom day dem. ci ginnaaw keneen wala moom dong. Yaye Fall nii la def deful nii di kii topp ci ginnaaw wala topp ci wet gi déedéet Yaye Fall kese la. est-ce que du loolu mooy déranger nag Sonko Diomaye. Yaye Fall ñu ñëw ci li nga xam ne que moom mooy actualité bi te gis nañ ñu mbirum assemblée nationale ñu doon wax El Malick Ndiaye oto yi ñu war a jënd ak indemnité yi nga xam ne que logement ak kii tabaski avance tabaski ñu la ko joxe ak réew bi fu mu toll mais lan moo ci nekk gis-gisu ki nga xam ne moom mooy Yaye Fall. waaw du ma ci sori xamal dox du ma ci sori man samay débat dama xam li may wax journaliste man Yaye Fall kenn du yóbbu samay wax dama xam li may wax nekkuma ensemble xaw ma la fa xew ma bëgg a wax waxtaanu ensemble fii mënul ne. mais sànq dégg nañ ci kàddu yi nga xam ne. mais kii dañ koo fal bokkul de kii dañ ko fal pour mu dem taxaw bokkul loolu laa ne bokkul de li ngay wax ak li may wax bokkul waa Parcelles laay waxal. dafa war a am changement boo gisee ma wax loolu dama bëgg waa Parcelles am beneen changement ci ñoom loolu tax ma wax loolu mais la xew assemblée bi lay xaw ma ko. Yaye Fall war na ci mën a am gis-gisam. déggoo ma de fii laay waxee Parcelles ndax waa Parcelles la fi toog keneen toogu fi waa Parcelles la fi toog ñii laay waxal. dafa am ambition yi nga xam ne que tey comme am na Ibrahima Mamadou Bilal Diatta est-ce que Yaye Fall am na ambition yi nga xam ne que tamit prochaine élection yi di ñëw mu présenté candidat. laajal ñi toog ah sant yàlla laay wax damaa nekk ci liggéey di liggéey ànd koog waa Parcelles suñ ci tollee ci beneen waxtaan pour loolu dinañ ci waxtaanee te journaliste yi yaakaar naa di nga ci xam dara mais instant ñi ngi toll ci wàllum liggéey ñi ngi toll ci ànd ak jigéen ñi Parcelles ngir liggéey ñi ngi toll ci wuti financement financé jigéen ñi ñi ngi toll ci jàppale jigéen ñi jàppale ndaw ñi jàppale waa Parcelles waxtaan ak waa Parcelles dañ maa bëgg ma bëgg leen ndax dama leen jegeñ ñu jegeñ ñi. élection maire 2026. incha allah buñ ci àggee dinañ xam. financement yi ba le passé am na ñu loo diggoon ni dina lay accompagner ci financement yi fu mu toll. alhamdulilah Yaye Fall mouvement ànd liggéey Sénégal la yor muy mouvement bu mag boo xam ne balaa nit di ko jox sax war naa mën a wutal boppam foofu la nekk fi mu ne nii sant yàlla bu baax. mais dafa mel ni da ngay dëggal li Sonko doon wax président le premier ministre que ni tijji leen seen buntu yi loolu dafa mel ni ku dégg sa discours ak situation bi ak événement bi ni mu demee dafa mel ni yow loolu ngay dëggal. waaw li tax Ousmane ba tey wax na leen dëgg de
li tax mu tijjali loon bu wax le wàcc leen ci askan bi pour waxtaan nag askan wi dafa am problème comme li may wax rek parce que kilifa yi ñu ko tuddee yëpp da ngaa gis ku ñëw fii loolu ci liggéeyu Pastef la bokk ndax ku mel ni Yaay Fall di liggéey woo ndaje mu toll nii ci parcelle mare na leen ko tudde leen ko war ngeen cee teew lu den 1 heure de temps sax nga tee ko dem yàqul dara ci sa temps. mais est-ce que Yaay Fall def na li mu war a def jaar na fi mu war a jaar ku ne xam na ne administration dafa am lu muy doxee parce que ku ci nekk yóbbu nga ko lettre et tout ça est-ce que loolu yëpp am na. waaw ba tey damay waxaat li nga xam ne moom laa nekk defe naa 6 personnes lan benn moo demul 6 personnes benn moo demul li tax demul kooku defe naa ne buñ ko tuddee rek mooy nday bis bi muy Anna Diamanka boobu moo demul Anna Diamanka pour mu leer mais kenn ku nekk sa bos mi ngi ci say kii mais garaawul sant yàlla la ñuy wax rek julli si yonent bi kon nuñ koy waxee di ànd ak jigéen ñi di liggéey loolu laa gëm mais à part ça loolu garaawul daan waaw sant. merci beaucoup. man jàmm.